waaw asalaamaaleykum man la Diawdine Amadou Bakhaw Diaw maay dellu si waat rek di leen continuer ci série bi ci mbirum nettali Talaatay Ndeer bi ñu ngi ci 4e épisode bi jot nañu waxtaan ba ñëw ba ci mbettum càggar te mbettum càggar boobu nag wax nañu leen ni leen ba Barak Yërim Mbañik Teggereel la xeexeek almaami Biram Ibra Wan xeexeek Émir Trarza Amadou Lo Maxtaar ñoom ñaar mu gañe leen téeméer gañe bu metti seen armée yi tas ci la nag Barak 2 mois après 21 septembre 1819 Barak Amar Fatim Borso woote benn conseil de trône woote benn conseil des ministres càggar doon fa waxtaan ak gouvernement am ci la 21 septembre 1819 boobu ci la am lu ñuy wax mbettum càggar ndax ci la Amadou Lo Maxtaar yónnee fay nit pèlerin ñëw espionné Barak bi génn dem Mauritanie jox leen ay gànnaay benn militaire la ñu ñëw bett Barak bi ci mbettum càggar boobu nag dafa fekk Barak bi di waxtaan ak ay nitam ñu bett ko fa damm ñaari tànkam jam loxo Diawdine Madiaw blessé Béthio Sakoura Diop chef de guerre bu ñuy wax Moussa Sarr Fari Diop Sall tam ñu blessé ko ak Mangas Boubacar Daaru Mbodj am na sax ay kàngam yu ñu fa rey mu di Maalo Ndiak Dangu Diaw ak Bériste Yérim Salma Diop ñooñu ñëpp ñu ngi leen reyee foofu ci mbettum càggat rey nun fa tam 20 nit ak juróom-benn jàpp ay dizaine de personnes jàpp leen yóbbu leen moo gànnaar yóbbu leen Trarza et ci lu ñu sax jàppe ba géwal gàmmaalo buy mbay de Fapende Cuun Jóob yóbbu ko gànnaar mbettum càggar boobu nag dafa décapité complètement Waalo ndax Barak ci boppam duñ ko évacuer ko yóbbu ko Ndar mu fayu ji Diawdine Madiaw dem Njaw fayu ji et Barak bu muy dem nag joos yëpp ak mbokk joosam yëpp ak giriyeeg joosam yëpp ñoo ko gunge Ndar léegi nguur gi ci boppam Fatim Yamar Xuriyaay rek moo fa desoon mooy Linguère aaw bi Fatim Yamar Xuriyaay yore nguur ga jël intérim bi moom ak doomam ka nga xam ne moog yaay mu bokk ndey ak baay mu di Yërim Mbañik Teggereel ñoom ñaar ñu yore nguur gi fekk Barak ba dem na Ndar et ñu bare sax nee nañu am na ñu ni teejee gi mu di Fatim Yamar Xuriyaay ak Yërim Mbañik Teggereel ak Farapenda Aram Sall xamoon nañu mbettum càggar bi moo tax demuñu càggar ndax gis nañu ni ci ñu rey ñëpp ci càggar wala blessé leen amul benn teejeeg donc nee nañu néegu mbokku jabaru Barak bi Fatim Yamar Xuriyaay ay mbokkam ba ñuy bett càggar ñoom demuñu foon kooku tam am na ñu ko wax mais daal ba Barak Amar Fatim Borso demee Ndar di fayu yi intérim bi Fatim Yamar Xuriyaay moo ko jël te loolu tam day wane ni ren la woon bu amoon moom ak Barak bi ñoom ñaar ñoo yone woon nguur gi Barak bi day nekk Barak moom mu nekk Linguère mais ñoom ñaar ñoo doon ko gérer réew mi Barak bi dafa dem di fayu ji Ndar moom mu yore réew mi dafa yore réew mi ba dafa signé benn traité ak Mohamed Ould El Kawri fekk na émiru Trarza bi am na benn doomu baayu naaram buy xeexam moom foofu ca Trarza Linguère Fatim Yamar Xuriyaay woo ko ni ko comme da ngay xeex sa doomu baay kaay ñu def alliance ñu xeex ak émiru Trarza bi ndax dafa nangu nguur gi ci yow ñëwal ma jàppale la comme ça ñu xeex ko traité boobu nga xam ne Fatim Yamar Xuriyaay moo ko signé Chamals gouverneur français bi moo doon témoin bi boo xoolee traité bi da nga ciy gis ñi ko signé Mohamed El Kawri moo ko signé ci turu Trarza Waalo moom boo xoolee ñu ko signé ñi Fatim Yamar Xuriyaay moom lu njëkk bind ci Fatim Yamar Xuriyaay Linguère aaw Yërim Mbañik Teggereel doomam Brio prince héréditaire Madiaw Xoor Diawdine chef militaire Ndiak Jogomaay prince du pays donc ba Barak bi génnee dem Ndar di fayu ji Fatim Yamar Xuriyaay dafa jël intérim bi fab nag doomu magam bu jigéen ndax Yërim Mbañik Teggereel ak Fatim Yamar Xuriyaay ñoo bokk ndey ak baay bu fab doomu magam bu jigéen ñoom ñaar ñu ko gérer réew mi mais nag dañuy nekk ñaari teejeeg et mu signé waa Trarza bi ni ko nag léegi dama bëgg nga ànd yow ñu xeex sa doomu baay bu nekk bi Mauritanie foofu nag il faut que ma fàttali leen benn mbir bu amoon Trarza waxoon naa leen ni leen Talaatay Ndeer doo ko nettali te nettali loolu amoon ci yeneen réew bi
Trarza ci boppam fin wu début 19e siècle émir Trarza bu ñuy wax Ali El Kawri mooy Ali nit ku ñuul ki ndax comme ni ñuy wax Samba Laobé rek naar la mais du ko wax nit ku ñuul ki Ali El Kawri moom moo nekkoon émir bi mu dee nag bàyyi doom ju ndaw Mohamedul Wuld Ali doom gi nag nekk xale mënul yore nguur ga ñu fab doomu baayam bu ñuy wax Amar Wuld Mokhtar Wuld Cherki jox ko réew ma doomu baay gi nag tee réew ma nguur ga neex xale bi bu mu demee ba majeur nag ni ko delloo ma nguur gi doomu baay bi ni ko mukk du ko delloo ci la Mohamedul Wuld Ali dem wut ay gànnaay guerre civile commencé am Trarza loolu moo tax ba Trarza menacé Waalo Fatim Yamar Khouriaye dem signé traité alliance moom ak kooku nga xam ne duñu nangu woon nguur gi ci moom loolu moo indi coow li et Mohamedul Ali boobu nag ñëw Waalo ànd ak Fatim Yamar Khouriaye di xeex ak Amar Wuld Mokhtar et talaatay ndeer bi nag pour nii ñu songee Amar Wuld Mokhtar songee ndeer ba à talaatay ndeer il faut que ñu wax leen ni la jamono boobu Waalo ci boppam ànduñu woon ndax Brak Amar Fatim Borso ma nga Ndar képp ka nga xam ne xarekatu joos nga woon ak néegu ndeyam yaa ngi àndoon ak moom Ndar moo doon jëkkëru Linguère bi Kajje Farapenda Adam Sall moo toppoon ci Brak bi mais moom itam kenn responsabilisé woon ko Linguère bi daf ko écarté woon jël doomam Brioc Yërim Bañu Teggerel responsabilisé ko mooy itam mu toog di seetaan et donc Linguère bi ci boppam moom rek mook doomam ñoo yore woon réew bi loolu moo tax keroog ba leen di naari di song et Waalo donc pouvoir bu isolé moo amoon foofu léegi nag le 7 mars 1820 ci la talaatay ndeer di am fekk na ba talaatay ndeer di am fekk na Waalo ak Linguère Fatim Yamar Khouriaye jëkkëram nekk Ndar yeneen kàngam yu nekkoon yëpp àndandoo ak moom mu isolé wu foofu la talaatay ndeer di amee le 7 mars donc ci 5e épisode bi nag lu leen di wax nu talaatay ndeer amee ak nan la demee